Allahu akbar, Allahu akbar. Cheikh Ahmad Diop Gab Gawane. Cheikh Ahmad Diop. Cheikhal. Cheikh Ahmad Diop Gab Gawane. Cheikh Ahmad Diop déglu ma wax la lu garaaw day juga gaawaan naaw ba Makka la ngaa mu ci Kaaba gi. yóbbul ko Cheikh na Cheikh Sadbu. Kaaba gi tawaf Cheikh na Cheikh Sadbu. Cheikh Ahmad Diop Gab Gawane jëlewaat Kaaba gi Nimsaat naaw déposé ko Makka naawaat ñibbi Gawane. Cheikh na Cheikh Sadbu. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Daaru Sunna Abu Jamil yow mi nekk si buntu maa ngi lay nuyu. waaw xam nga am na wax yoo xam ne jaru tontu maanaam ñun bu fekkoon dañoo xëy benn jour ñu affiché si journaux yëpp ñu ne Kaaba gi nekkoon Màkka kat jékki-jékki na gisatuñ ko jullit yëpp di wër Kaaba gi loolu bis bu demoon ba am tey dinaa ñëw nag ñu xool na xam yéen Kaaba gi ñi ko jël yéen la wala déet à partir de bis boobu daal ci la ñuy mën a concentré wu si yéen ci li ngeen wax nan da xam mën na nekkam déet. waaye yéen Kaaba gi nga xamante ni mi ngi màkk quoi jullit yi di ko jublu chaque jour di julli Kaaba googu tey nit toog sa kanam naan la Kaaba gi jëree nañ ko fi déet mi ngi mel ni rek nit naaj bu tàng jër mu siggi loola kaw asamaan si ba nga xool mu ne la déedéet jant bi nekku fi léegi yow loolu maanaam boo ci nekkee di ci wax rek da ngay perte sa temps li leen wax rek ñii dañu am problème psychologique ñi ay mythomane lañu mythomane yi dafa am feebar boo xam ne feebaru fen la saa jaaxaan nag quoi dafa am feebar la quoi de bu nekk ci nit kooku la ñuy woowee mythomane duñ wax dëgg seen kër àdduna duñ wax dëgg façon fen bu nekk ñoom dañ koy wax te li ci gën a garaaw quoi maanaam fen yooyu ñoom dañ koy fen à tel point que ñoom dañuy convaincre que ni yow mii gëm nga li ñuy wax fekk yow yaa ngi leen di dégg amaana dégg leen rus wala nga dof ni ñoom wala nga ñàkk seen jot rek. ndax yow bu la koy fen yow nga koy dégg yow say nopp yow day mel ni day doon loo nga xam ne boo ko doon wax xale sax du ko mën nangu waaye tant que ñoom ay mythomane lañ maanaam dañuy àdduna nit ku si nekk ni nga mel noonu ngay gisee àdduna bi maanaam ñoom nekk nañ ay fenkat yoo nga xamante ni mën a inventé yaakaar nañ ni nit ñi après dañ leen ñëw nettali leen conneries yooyu noonu ñu gëm ko dof yi comme ñoom rek ñoo koy gëm Sénégal nag feebar bi dafay law te gars yi commencé guñ ko xool mythomane yi xaw ma lu koy indi waaye commencé na bëri Sénégal bi tey lu ci mel ni ministre de la santé war nañ commencé xool feebar bii nii parce que dafay bëri surtout ñoom seen secteur boobu noonu dafay bëri ñu ci dal gars yi ay mythomane lañ loolu lañ war a xam ñun. ñoom kañ boo xoolee ñoom tarix yi boo xoolee dañuy xëccoo daa mel ni dañuy xëccoo Kaaba gi de dañuy xëccoo ak seen may yi ci Kaaba gi kii bu nekk Kaaba gi naaw na jëli Kaaba gi andi ko fii. boo demee Tiwaawan ñu naan dañu toog jàkkaarloo Kaaba gi Sëriñ Tuuba bind ne moom Kaaba gi andi nañ ko fa biir Tuuba ok ñoo ngi xëccoo Kaaba gi de daa mel ni Wade yow kii amoo droit weddi ko de parce que daa wax li sëriñ lenn ci sëriñam rek waaw comme yow tamit sa sëriñ li mu wax waaw li nga tasawuf moo demee noonu am na kenn ku may laaj na ma la mooy tasawuf ci Facebook bi ma dégg ñu commentaire loolu la waaw pour ñi nga xamante ne xamuñu tasawuf moom mooy kuréelu tarixa yi waaw comme yoonu murid yoonu tijaan yoonu laayeen xaadar nangam kadaaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu waaw wax nga dëgg de Cheikh Ahmad ñooñu dañ doon dëggal li seen sëriñ bind rek waaw ñoom kay comme seen sëriñ moo bind ne Kaaba gi jëlee nañ ko màkk yóbbu ko Touba kay ñoom tam foog ñu dëggal ko waaw def pratique bi dem foofu naan dañuy tawaaf léegi nag ñoo xam ne nag bii moom day fës ba mu ëpp nag waaw xam nga bu sëriñam sax boobu mën na nekk boo xam ne day camouflé wu ak tamit boo xamante dañ naan lii baatin laaj bi demee noonu waaw wala Touba bi mu doon wax xamoo leen ko comme ñoom niñ koy waxee ak yu demee noonu léegi looloo tax nag ñu teel a gàttandu gars yi ne leen nag déedéet lii nag bu leen fi am nag bu fi am nag bu leen ñu teel a weer nag mi ngoog ci àdduna bi yëpp te xam nañ ne léegi moom gars yi luñ jot mu siiw moom réseaux sociaux yaa ngi fi lépp a ngi fi moo tax ñuy teel a daw
salaamaaleykum wa rahmatulah. Daaw sunu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. te Abu Jamin ñu ngi lay ziar bu baax. wax nga dëgg de mais Mouride sax yaa ngi fàttaliku ko waaj a demoon Touba noonu da lay tawaaf waajoo ko àndoon na gàngooram bi tasawuf kañ saa yi mbalit bari na mbalit daal bari na mbalit trop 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 waaw. di ñuy wax ay dem di toog même si sëñ Babacar ñuy dox bu toogee jàkkaarloo Kaaba gi jàkkaarloo Màkka yooyu noonu affaire yooyu noonu loolu yëpp si biir tasawuf la nekk tasawuf daal. ba pare dafa am benn mbir boo xamante ne dafa xew dafa am boog exemple tey murid yi bu fekkee ne exemple dañoo dàqal xaadir yi nii lii ñuy wax nii yaa ngi dégg waaw ñoom fan lañ koy teg pour dàqal ko xaadir yi te ñoom it am nañu ay mbir yoo xamante ni ñoom ñoo ko nettali seen bopp ci seen sëriñ wala seen sëriñ nettali ko léegi bu fekkee ne xaadir yi masalan wala tijaan yi ñoom tam dañoo ñëw di dàqal lii nii murid yi ñuy wax kon su boobaa kon lan moo fay des mi ngoo kon dañuy dàqante rek te loolu lépp nag moom ci tasawuf la bokk moo tax ku nekk da nga koy jéem a nangul sa morom rek loolu danga moo fi mën a nekk. waaw xam naa dama doon wax mu dagg ma ne comme ni Serigne Cissé waxee ne Kaaba gi jëlee nañ ko Makka yóbbu ko Touba am na ci ñeneen ñoo xamante dañ ne ñoom Kaaba gi moom moo leen di tawaaf gis nga ko waaw gis nga wax ji tamit nee nañu Kaaba gi dañoo naaw jëli ji ko indil ko seen sëriñ kon moo demee ne tasawuf moo demee nii rek weñ gaa nga bañee ca mbànja xànj mooy li oustaz Moussa waxoon rek fekk muy wax ak benn waay boo xamante ni suufi la waa ji muy wane ne tasawuf ni mu amee ay jàdd yoon noonu la yeneen yoon yi amee ay jàdd yoon salafiya ak yu demee noonu oustaz Moussa ne ko déedéet demeewul noonu de tasawuf moom weñ gaa nga bañee ca mbànja xànj te effectivement loolu la ñoom dañuy jéem a wax naan suñu jamono ji la tasawuf bi yàqu wala yu demee noonu waaye pas-pas yi yëpp mi ngi ci ay téere mi ngi seen téere pas-pas yu bon yi yëpp mi ngi seen téere bu yàgg waaw nit ñi di ko fas di ko gëm xanaa léegi kay les réseaux sociaux yi tax affaire yi gën a jege gën a feeñ waaye pas-pas yi nit ñaa ngi ko fas yàlla nañu yàlla musal tasawuf. asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Ahmad maa lay nuyu di leen ziar mbaa ngi si ziar alhamdulilah di waa groupe bi yëpp waaw pourtant wax naa ko fi démb la xaw ma si fan yi nii rek wax naa ko fi mais suufiyanke yi comme ni Serigne Cissé waxee ne Kaaba gi jëlee nañ ko Màkka. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ñu ne waa Daaru Sunna Cheikh Abu Jamil xam naa ne moom xëccoo bi moom jaru ko kenn ku nekk di xëccoo ne Kaaba gi moom andi nga ko si yow loolu jaru ko jàpp naa ne lu gën a am importance mooy jaamu borom Kaaba gi comme borom bi subhanahu wa taala nu mu ko waxee si alquran fal yabudu rabba hada al bayt alladi atamahum min juuin wa amanahum min xawf mu ne na ngeen jaamu wala nañ jaamu borom Kaaba gi mooy borom néeg bi borom bi nga xamante ne moom moo ñuy lekkal dañu may ñu lekk bu ñu xiifee wante dañu may sécurité kon suñu bëggee am wërsëg bu tey bu dal nekk ci sécurité nañu jaamu borom Kaaba gi borom néeg bi mooy borom bi subhanahu wa taala loolu de moom moo ëpp importance kenn ku nekk toog ne Kaaba gi ñëw na si man Kaaba gi andi naa ko Kaaba gi day ñëw di wër loolu amul solo li am solo mooy ñu jaamu borom Kaaba gi wéetal ko bañ koo bokkaal ak dara day gis ki nga xamante ne wala ay nit yi nga xamante ne ñu ngi wax loolu fekk boo xoolee seeni mbir bokkaale def ci fees dell kon kooku xamul dëgg-dëgg lan mooy sensu Kaaba gi kon sens bi dëgg-dëgg nañ góorgóorlu jaamu borom Kaaba gi te borom bi subhanahu wa taala loolu la ñu xibaare wante joxul importance kenn ku nekk toog naan di fent say mbir say sos naan andi naa Kaaba gi li nga xamante ne xel si boppam nangu ko wante nag ki nga xamante ne sa diine danga ko jël lépp teg ko si ay njabar ak ay kéemtaan
moo tax yow zaar yi rek mooy nekk sa bopp fekk na diine gi si boppam loolu taxu koo jug diine gi ay preuve la ay ndigle la ay tere la ay wax yu la yi nga xamante ni day bàyyi ko si yàlla ak yonente bi defal bul def wante nekkul da ngay toog rek kéemtaan boo xalaat rek ñëw andi ko pour nit ñi lan pour nit ñi yéeme si yow déedéet mais da ngay góorgóorlu jaamu borom bi subhanahu wa taala fal yabudu rabba hadha al bayt alladi atamahum min ju wa amanahum min xawf suñ ko defee rek jaamu borom bi wéetal ko rek wallahi suñu mbir yëpp day baax fi dunya wal axira salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Mountaga waaye fi ma nekkoon mënu ma foon def vocal waaye mais waa ji sax dafa weddi waa ji ci Bawol waaw mais ñii waa ji gars yi ci Bawol war nañ wax ak moom de. Cheikh Abou Jamil lii moom mënuñ koo ñàkk reetaan moom affaire dafa reetaan lu gars yi daal fu mu toll nii moom naaw moo leen desel waaw fu mu toll nii moom naaw daal moo leen desel waaw jël kaaba gi naaw dem ak moom sot ko fële waaw bu taaw foofu noonu jóge faat foofu noonu ñu naaw ak moom dem ak moom fu mu toll nii xam naa daal tasawu daal mooy indi lu nekk waaw. benn jour nag ma ne ko nag pourtant nag xalif bi sax est-ce que tanewul seen sëriñ bi mu jaaxle mu ne ma waaye looy wax nii sëriñ bi da doon wéetal yàlla nangam fekk xamul li sëriñ bi dund am na benn waaye pourtant murid la de nee na moom sel na ne saa yu seen sëriñ bi waxee seen xalif bi waxee rek loxo dar gémmiñ nee na moom dafa war a noppi te pourtant nee na moom murid la de waa ji waaye léegi yow nga ne murid nga ba pare yow ki leen jiite moom moo mel nii doo fa ba yoon wi doo fa ba yoon wi waaye ñoom boo leen waxee dañ ñaan la ñun topp ñu ko ñun xam nga ñun sëriñ bi moom moo ñu fi teg sëriñ bi moom mooy suñu sëriñ ak yu demee noonu xam nga sëriñ boo xam ne mooy sa sëriñ te mosoo koo gis fekkante wala jamono jàngoo dara ci moom waaw